أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen jaajëfal di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla tey rek ñu bëgg taxaw seetlu ci mbiru góor jigéen boobu nga xamante ne moo nekkoon foofu sa Ngor fii xamante ne foofu la étage bi daanu ñu bëgg ci joxe suñu contribution incha allah su ko defee rek ñu wax ne waa ànd sàmm jikko yi li war moom jamono ji ñu toll nii moom dafa war ñu taxawaat takkuwaat gën a yokkaat yitte yi parce que lu tax gis nañ ne jamono ji ñu toll nii wàllu góor jigéen bi moo ngi commencé di indi beneen ampleur gis nañ waa ji fa nekkoon taxaw na reconnaître ne moom foofu la nekkoon sa laata mi ñëw am na loo xamante ne def na ay vidéo ay live bi mu ñëwee Sénégal bi laata mi jóge fi di dem Gorée loolu yëpp ba mbir bi mu xewee mu def benn live ne moom dafa bokkoon ci ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci biir kër gi nga xamante ne moom màbb foofu sa Ngor Almadi su ko defee rek kon nag war na képp koo xamante ne yaay wuyoo ne yow jullit nga rek na daal di taxaw ci mbir boobu parce que xeex la nga xamante ne mooy góor jigéen jaamu yàlla gënu ko rëy waaw góor jigéen da nga ko war a fexe ba mu bañ a installé fii ci Sénégal parce que bu dul loolu rek ragal naa ne ay musiba dina dal suñu kaw parce que loolu man pour bu góor jigéen bañ a am Sénégal rek lañ ko def lu nu man tamit pour mu ñu jëm kaa xawma criminaliser leen wax wala ñu jéem a fexe ba def ko parce que lu tax pour ëllëg yowmal qiyaam yàlla buñ taxee ci kanam ñu bañ a rus ci kanamam parce que lu tax mu ne yéen yaa leen sàggan ba wàllu góor jigéen ñu daldi koy jëmbal foofu Sénégal su ko defee rek war nañ ci mën a taxaw bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu justice ñi xamante ne ñoo yor wàllu réew mi mi président Bassirou Diomaye Faye ñoom laataa ñuy ñëw am na taxawaay bi ñu taxawoon ci wàllu góor jigéen kon rek il est temps ñu wane ne ñoom de loolu bugguñu ko c'est li leen gënal mooy lan ñu criminaliser la nga xamante ne mooy wàllu góor jigéen c'est yàlla subhanahu wa taala lii taxoon mu alak ab dëkk mooy lan jamono yonte yàlla Luut loolu moo taxoon mu alak dëkk boobu parce que lu tax parce que dañ doon jëfandikoo mbiru góor jigéen waaw mbiru góor jigéen moom wax dëgg yàlla subhanahu wa taala tax na mu alak ab dëkk kon su ko defee rek ñu war ne mën a góorgóoru bu baax a baax bañ loolu am fii ci Sénégal wala su ñi koy def ñi laxatu rek bañ kaa fësal waaw parce que loolu moom fësal bi su amee rek dina doon beneen mbir kon nag di ñaan yàlla gën a dolli sutura sa ñu jéem a taxaw ñun ñëpp amul kii opposition la amul kii nguur la bokk amul kii lii la wala mbir fee la bokk wala déedéet ñun ñëpp ñoo war a taxaw bañ a indi loo xamante ne pour wàllu politique bañ ko politiser ñu taxaw jaayante doon benn xeex la nga xamante ne mooy góor jigéen benn yoon mu daal fii jóge bu boobaa rek ndam la ci ñun ñëpp waaye nag bu dee dañuy jéem a taxaw ñii di ko politiser su boobaa beneen mbir lay demee kon nag dinaan yàlla yokk sutura bi yàlla barkeel ñu xekk bu baax a baax parce que ñaaw na lool ñu ne góor jigéen di taxaw def ay live ñu ne lii de Sénégal la xew woon loolu lu ñaaw la lool wax dëgg yàlla di ñaan yàlla barkeel wassalaamu aleykum wa rahmatullah